asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi ba léegi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind darsul yawmi sunu bind darsul yawmi tey mi ngi koy wax ak ñun ki nga xam ni dafa fàtte rukoo mu war a sujjóot baada salaam. fan la ko fàttalikoo mi ngi ko fàttalikoo ci sujjóot. kon bu ko fàttalikoo sujjóot nan lay def dafay jug taxaw waaye sopp nañu mu baamuwaat li mu doon jàng su paree mu daal di rukoo bu paree sëlmal sujjóot ñaari sujjóot. kon wax na ci biir julli gi allahu akbar bi waxe allahu akbar jàng fatiha ba wala daalin jàng saar bi mu paree mu war a rukoo mu fàtte rukoo mu dem sujjóoti wax allahu akbar subhaana rabbiyal a'la. bi mu ñëwee fii ci sujjóot bi ci la fàttaliku ni moom kat su rukoowul kon nee na allahu akbar sujjóot allahu akbar xelam wax ko ne moom fi mu jógee ci sujjóot bi bàyyi na rukoo ci kaw kon bi mu nee nii sujjóotam allahu akbar dafay daal di jóg direct bu jógee direct daal di baamuwaat li nga xam ni jàngoon na ko jàngaat fatiha ndax lu tax ràkk boobu baaxul ndax li tax ràkk bi baaxul mooy matul bu fa jógee mu delluwaat rukon allahu akbar moom la fàtte woon fàttaliku na ko rukon allahu akbar subhaana rabbil azim ba muy ñetti yoon sami allahu liman hamida allahu akbar allahu akbar allahu akbar subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la allahu akbar atahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi atayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu assalaamu aleykum bi mu sëlmalee ba pare si lay sujjóotaat baada kon mooy lan ndax rukon bi nga xam ni daf ko waroon def mu fàtte ko mu sujjóot xelam jox ko ni ko moom fàtte na rukon mu delluwaat kon day def allahu akbar subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon allahu akbar allahumma ighfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa aafini allahu akbar subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la allahu akbar atahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi atayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu assalaamu alaykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu mooy baada salaam kon ràkk bi nga xam ni fàtte woon na si rukon mu fàttaliku ko si sujjóot bi dafa jóg taxaw waaye bu jógee taxaw dañuy bëgg mu baamuwaat jàng li mu jàngoon dara su paree mu rukon bu paree mu sujjóot baada salaam wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.